demal waay. waaye sa sœur. doo dindi sa socc bi dawal di socc loolu wóorul de. ah mais lan nga fi wóor bi soxna si. dawal moom sa sœur ànd na leneen lu dul dawal kese. xaqiqatan déggati naa dëgg xaaral sama dindi ko. déedéet moo gën. yow soxna si li nga wax nii foo nga jàngee. fii laa ko jàngee. wala fii nga juddoo. fii laa juddoo kay géejuwaay bi wekk naa ñu ko. ak ni nga taaroo nii macha allah di mel ni peru firdaw. ba ci. xam nga pour man fan nga juddoo. fa la ñuy wax ay jeex la mooy àjjana. sa sœur yaa neex. yaa ma dàq soxna si soo dee jógee àjjana mais bu ma fàtte yóbbaale soxna si xam nga clando bi dafa bëri coono. waaw loolu moom dëgg la yéen moom ay jàmbaar tët waaw xanaa oto amul tey ak naaj bi tàng fii way defarul yow defarul waaw mais doo def nag. ah doo defal waaw dafa ndànk. ah li da rëy na jël place bi yëpp defarul ma toog bu baax li ma defaru doyu la. defarul daal laa wax chauffeur fii ak rond-point bi ñaata 100 francs la mais. 100 francs ah kañ la doon 100 francs xanaa yaa ko bëgg a def 100 francs fukki dërëm dong la moom la ma sa doon te moom lay fay. non nga baal ma waaye beneen yoon balaa ngaa dugg da nga laaj chauffeur bi ba pare. dama ni laajuma lenn xam naa ko. waaw gën a xam ne fii passe 100 francs. su ma waxee chauffeur bi sa yoon nekku ci waroon boo bëggee tey salaat. mais daal li nga wax rek laa la toog. waaw sa yoon nekku fekkee ma ci boole. te fii du ma sa morom. ah doo sama morom waaye dëgg du moromu kenn. fukki dërëm laay paase moom laa xal di paase moom laay paase c'est tout. non diggante bi moom loolu kenn du ko werante géej waay ñëpp xam nañ fii diggante rond-point bii. sa yoon nekku ci toogal sa toogaayu dëgg te bàyyi ma waaw. waaw léegi baal ma jeex na. jeex na. waaw mais léegi lañ bàyyi coono léegi may naa la paas bi ci kaw bi xëpp bi. ku may yow dama ni nga jël ci sa kanam dina pot bu accidenté. dama koy fay yalwaanu ma la saraxalu ma la dañ may yóbbu doon ma am sama paas di ko fay. dama koy fay ba mu mat sëkk. xaqiqatan nag mère. loolu ku bari histoire. yow nag te ba sama bari histoire ngay tudd. yaa ko tudd tey. mbàkk nga ñaat nag bu nu àggee ca rond-point ba di nga xam ne lu waaye doon jaay dana lam sama dooma la gën a wuy moo la gën a bandi di nga xam bu baax a baax a baax ne di yeb nga client boo dul yàq ne waaw xaar sama woo kenn lan moo ko fi jël. bàyyi ko moote bàyyi ko mu moote. allo allo waaw kooku kenn man a sa yaay maa ngi nii ci kalandoo bi ñëw borom kalandoo bi la yàq na ma ko moo ngi mu dugal xaw ma lan lanu doon nañ maa doon nangu nan lu ma yoroon nangu nañ ko dem nañ ma lu ne dem nañ ma la dem kenn maa ngi di agressé nañ ma agressé allahu akbar. xaar ma léegi xaar ma taxawal génn xaar ma ñu ngi ñëw léegi agressé. waaw waaw ka mu ñaar. waaye mbir yi ku la fi agressé. Kalla. mi ngi nii kuy door sama ay Kalla. mi ngi nii Kalla mama. safar baa ngi nii mi ngi nii Kalla la def. mi ngi nii taxawal ma lijjanti ko mama taxawal ma lijjanti ko. Kalla mama. kii la sama mère ngay saaga yow. dindi sa loxo. dindi ma sama loxo. dama ne nga dindi sa loxo laa. dindi ma sama loxo. waaw moom la foofu la moom la am ay ndekete chauffeur bi nii la yaay doole baaxul ak si lu mu mën a doon tey mën nga baaxle ëllëg nga dal di yàqule bul nawoo sa doole ba tax nga gaaw a laale ku yegg si mën ko faale te nga saxoo di baale doole du wéy maandu di rafetal sa nekk yow del baale ba ñëwoon sa doole